aouzubillah bismillah inna waliyallah. kenn du daam Mbàkke kenn du daam. jërëjëfe sëriñ Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. jërëjëfe sëriñ bu mag bi jaaraama muritam bu mag bi. ñu ngi siyaar di màggal jëmm ju tedd ji di ko jox wàcc waayam di ko jox wàcc waayam ci barabam bu sell bi di barabu yàlla muy sëriñ Haydara Mbàkke. ñu ngi lay siyaara bu baax di la màggal di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ci bis bii tey tuub bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati xam ni dañoo lot lool ci yëkkati ay kàddu jéemee ko ci mbooloo bi te sunu sëriñ di toog di teewee loolu ñu ngi koy tuub nag bu baax ci kàddu yi. bu loolu jàllee ñu ngi siyaar mbooloo mi nga xamante ni mbooloom yàlla la ngi leen di siyaare di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci bis bu tedd bii di ñaan saa borom defal ñu ci tawféex ba mu defaloon yonent ya mu jéggaloon ci bis bii di bisu Ashura saa borom defal ñu ko defal ñu jéggal gu mel noonu ci barkeb faydul aarifina. bu ko defee ñu tënk ay kàddu yu ndaw rek yu gàtt jëmale ko ci bis bi nga xamante ni dañ ko dara jaale Cheikh Dame Seck rijaalullaahi muy yóbbaale ci dongaam bu xeebu bi di Serigne Mbacke Diop. kon ñi ngi sant ci loolu rek ndax matewuñu ko waaye ak lii ak soññee lay doon ci sunu jëmm yi sant nañ ci nag bu baax a baax. waaye ñi ngi siyaar Serigne Khadim Mbacke di ko jox wàcc waayam kàddu yi mu yëkkati ci li waral jotaay bi muy faydul aarifina wa sulamul raaxibina. yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko te buñ ci tënkoo def ci yitte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Serigne Touba ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. ku liir faydu bi ba mu jeex di nga xam ni himma googu Serigne Haydara Mbàkke yéene na ci taalibe yi pour ñu tarbiyawu ci himma nag du dara lu dul xam yàlla loolu rek mooy himma. ndax bu fekkee jàng jëfe ko rek bu fekkoon loolu képp la Sëñ Tuubaa ci la nekkoon kon la waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ne ko yaral taalibe yi ci himma waaye wala turabbihim bi darsi faqat kon maarifa la ko doon junj te faydul aarifina boo ko xoolee di nga xam ni maarifa googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj Serigne Touba Serigne bi di Serigne Haydara Mbacke jàngale na ko ci faydu bi. bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk booloo gën a xamaat njariñ li te jege gi ak yomba gis gi bum ñu wor ci sëriñ bi ñu bàyyi ci xel bu baax. jege gi ak yomba gis gi bum ñu wor ci jëmmam ji ndax dafa am loo xamante ni bu fekkee mën nga koy tudd di ci yëg yàlla ka la ko jox boo ko tegul fa nga teg yàlla it war nga koo teg fu jege foofu ndax ku lay jox li looy wax di ca tudd yàlla di ko ca yëg kooku doonatul n'importe qui. liir naa faydu bi dégg gis naa li mu wax ni allahumma ij'al haazihil kalima sullamana ila hadratika al qudsiya waaye wa arina biha al haqiqatul muhammadiya waxsilna wa asqina waxsilna
ila bi faydi haqiqatil ahmadiyya loolu du waxi gone nan ko xam du waxi gone te jëmmam ji dafa wàcc ba tolloog ñun ñëpp ñu jaxasoo sunu biir wàcc googu ak jaxasoo gi mu jaxasoo sunu biir moo ñu nar a tax ñu umpale ko li ma ci soññee nag mooy ñu gën a jàngataat faydu bi lim ci wax lim jàngale ci faydu bi ndax di nga dund ba dee doo dégg sax ku lay wax ay xadratul xudsi yi rawatina ku la koy dunduloo di la ko xamal nga di ci teg sa bët di ko dund seeyal sa jëmm ci yàlla loolu yombul ci jamono ji kon nañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba li mbooleem yéene bu nu am ci jëmmam ji rek saa borom kàttan nañu bañ mën koo matale li sëriñ Xaadim wax ci faydu bi dara da ci génnut yàlla lépp yàlla la maa ngi am ay jàngat yu ma ci doon def ci ñeenti kalima yi nga xamante ni moo tënk faydu bi muy faydul aarifina faydu al aarifina wa sullamu ar raaxibiina xam ni téere la boo xamante ni mënoon nañoo dund ba faatu te duñ ci teg bët lu mel nii kon tawféex mën nañoo wax ni tawféex moo ñu ci jotale kon dañ ci soññaat suñ bopp bu baax a baax di ci soññaat mbokk taalibe yëpp te xam ni jëmm ji di Sëriñ Aydara Mbàkke dama koy wax saa su ne xanaa ma bamtuwaat ko rek nanu xam ne alalu àdduna ñoru ko nañu xam ne alalu àdduna ñoru ko te it joxu leen ci àdduna lu gën lii mu leen jox muy laa ilaha illallah ndax lim la jox muy laa ilaha illallah ci nga mën a jaamoo yàlla jaamu yàlla gu yàlla nangu ndax li lay dàqal di la saxalal di la dàqal di la saxalal di la dàqal di la saxalal dem ba saxalal la sa jëmm ji loolu ku la ko xamal ku ne amatoo lenn loo ko mën a fayatee ci àdduna kon joxu leen alal bu gën laa ilaha illallah joxu leen téere bu gën ci yéen faydul aarifina wa sullami raaxibina maa ngi ciy waxtaan ak benn kilifa mu laaj ma ne ma faydu bi ndax sëriñ Aydara ko bind ndax boobu ba tey mi ngi may wax sax ne ma bëgg naa gisante ak sëriñ bi mu ne ma ndax sëñ bee ko bind ma ni ko sëñ bi de moo ko bind mu laajaat ma ko lu mat ñetti yoon ne ma ndax sëñ bi moo bind faydul aarifina ma ne ko moo ko bind waaye yow lan moo tax nga ma koy laaj dama ko laajaat mu ne ma damaa seetlu faydu bi yàgg naa koo liggéey ay at waaye sëñ Tuubaa rek laay gis làmminam sama nopp te Mbàkke la sant te musul gisanteeg sëriñ Aydara mu ne dama koy liggéey saa yu mu ko liggéey sëñ Tuubaa rek laay gis kon loolu day wane ni sëriñ bi lim leen jox daa jugee ci sëriñ bi direct daa jugee ci sëriñ Tuubaa direct sëriñ bi nag ay mbiram nu ne lay feeñe kon nan gën a wagaraat téere bi gën cee fikruwaat gën cee jeexal dund bi di ñaan nag saa borom defal ñu tawféexu ba nu mën a dégg li sëriñ bi di wax ci téere bi bu ko defee may tuub bu baax a baax ci kàddu yi sëriñ Daam di sant bu baax a baax ci bis bii yàlla na doon sunu bisu njéggal yàlla na doon sunu bisu ngërëm ci barkeb Seexul Xadim bég nañ bu baax a baax sant nañ bu wér a wér bu ko defee ñi tuub bu wér a wér di ñaanal Sëriñ Aydara Mbàkke mu yàgg fi lool te wér di ñaanal góor yàlla yi ngërëm li ñuy sàkku ci sëriñ bi ñu amee ko nanu ko bëggee di ñaan soxna yàlla yi ngërëm yi ñuy sàkku ci sëriñ bi ñu amee ko nanu ko bëggee ci barkeb laa ilaha illallah muhammad rasulullah jërëjëf